mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon tey jii ñu ngi fii ci kër Baye Sëñ Diaw Mansour ci xew-xew boo xam ne ñëpp xam nañu ko. lislaam du ko fàtte, histoire du ko fàtte, yoonu murid dootu ko fàtte. bés bi nag lii sababul daje bi mooy bés bi nga xam ne Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu wàccoon na ab liggéey ñëw fanaan si fii ci Touba. moo sabab bés bi ñu nekk fii kon di ko dundal muy bés boo xam ne mooy bés bi ko gënal ci ay bésam ndax ci la daje ak boroomam. ndax bés bi nga xam ne ci nga liggéey ba wàcc sun borom war laa berndeel ki nga doon liggéey la war laa berndeel bés boobu mooy bés bi la gënal ci say bés te bés bi mooy bés bi gënal Serigne Touba. moom nu mu ko doon ñaan rek ci mawaahibul ci téeram boobu naan sunu borom na nga ma defal bés bi gën ci samay bés mooy bés bi nga xam ne ci lay daje ak yow. waaw mooy bés bi nii kon loolu mooy li sabab bés bi. bés bi nag Cheikh Mouhamadul Moustapha moo jële woon sëriñ bi yóbbu ko njaareem moo ko jële woon Touba moo ko jële woon njaareem yóbbu ko Touba. moom loolu mooy sabab si Cheikh Mouhamadul Moustapha ci la bés bi la sëriñ Touba financé woon Touba. muy bés boo xam ne mboolem fu ab jullit nekk fu ab taalibe nekk sëñ Modou Moussa dala cee woo ne la na nga ñëw ci bis bi guddi gi ñëw fanaan si ci Touba ci guddi gi. bés bi nag buñ ci teewee liñ ci war a jàngate mooy li ñu sëñ Touba bàyyil rek ñu ngëp ci bu baax ndax sëñ Touba li ñu bàyyil boo xoolee dénkaane bi nga xam ne moom la mujj a def di xutbatu wam sa sëñ ci la mujj a def moom la mujj a def li mu ci digal mooy maa ngi leen di digal ngeen fonk jaamu yàlla ngeen mën di nekk na ngeen fonk jaamu yàlla jëf ndigal yi mooy tandi ko tere yi loolu rek lañ Sëñ Tuubaa digle kon loolu ñun ci lañ war a nekk loolu rek ci lañ war a def yitte yëpp waaye nag ba mu defee ca dénkaane ba mu demee ca dénkaane ba dane dafa taxaw ci ñaari mbir da ca insisté moom bu baax a baax ne nag ñaari mbir yi nii maa ngi leen di digal ngeen def ci seen yitte yëpp te jàpp ci bu dëgër mooy xam li leen seen borom digal ngeen jaar ci li leen yàlla tere ngeen mën koo moytandiku ndax ñaar yooyu fi ne boo ko xamut doo ko mën a moytandiku li la yàlla digal boo ko xamut doo ko mën a def li la suñ borom di tere bu fekkante ne xamuloo ko ba xam ko doo ko mën a moytandiku moo tax mu ne ñaar yi moom maa ngi ciy taxaw bu baax li leen wax ne na ngeen ci def seen yitte yëpp te ngeen jàpp ko ak seen fukki loxo bu dëgër na ngeen xam ba xam li leen seen borom digal ngeen teg ci seen tànk xam ba xam li suñ borom di bañ ngeen wattandiku kon ñaar yii rek moo fa nekk. nee na lii ñaari yi koo gis mooy xam-xam ñu jëkk ñi ak ñu mujj ñi koo gis mu raw ci ñaar yi la rawe waaye koo gis mu gën ci ñaar yi la gëne waaye kuñ gën ku nekk ci ñaar yi lañ ko gënee ku yesit ñaar yi la sàggane kon àdduna moom ñaar yi rek a fi nekk mooy nit lépp lu muy dugg na xam la ko ci suñ borom digal mu jëfe ko na xam la ko ci suñ borom tere mu mën koo moytandiku yii rek la. guddi gi nag bés bi nag liñ koy dundale mooy jàng alxuraan ak jàng xasida ak salaatu ala nabi loolu la ko sëñ Modou Moussa wootee woon defoon na ci discours boo xam ne loolu la ci digle woon. ñuy jàng alxuraan bu dikkee nañuy jàng alxuraan nañuy jàng xasida nañuy tagg yonante bi di julli ci yonante bi yooyu la ko sëñ Modou Moussa waxoon loolu la sëñ Modou Moussa digle woon na bu ñëwee nañ ko ci def kon. Baye Sëñ Diaw mi fi nekkoon itam moom ci loolu la ko doon dundale sëñ Cheikh Diaw mii nga xam ne mooy xalifa Baye Sëñ Diaw Mansour de xalifa Cheikh Mansour moom it ci loolu rek la nekk njaboot gépp it ànd ak moom ñu nekk ci gannaawam nekk ci loolu di ko dundal kon loolu rek ci la ñuy dundale bis bi. sëñ Modou Moussa nag doonoon jàmbaar joo xam ne la ko sëñ Tuubaa batale woon dara desu ci def na ci yitteem jëpp def ci jomam jëpp def ci fulaam jëpp def ci coono bu nekk mu daj ko ci ba mu taxaw ndax li ko sëñ Tuubaa batale woon mooy moo fi jógee nag ma jël yóbbu ma Touba sama jumaa ji na nga ko taxawal njaboot gi nag leen dajale ñu nekk benn yooyu la ko Sëñ Tuubaa digaloon ba mu fi jógee lim njëkk a def mooy jël jëmam ju tedd jooju fexe ba yóbbu ko Touba. ginnaaw bi itam jumaa jooju moo ko digaloon mu taxaw ci kenn ku nekk gis na coono ba ci Sëñ Modou Moustapha daj kon nag lu baax moom yombut nit ki bu ko bëggee foog mu sonn Sëñ Bay Jaxate nee na lu baax nit bala mu ko am foog mu xaw a dee laggal tawee nit balaa jiituy ke moom xaw a dee doo jiitu say kam te doo woo wettkat jafe na xëy jiitu say kam te di woo wettkat jafe na kon nit balaa am lu baax foog mu dee foog mu xaw a dee daan sax day dee wet doo ko am lu baax sëñ Modou Moussa boo xoolee coono bu nekk daj na ko ci ndigal la Sëñ Tuubaa loolu yi ngir mu mën a nekk
kon taxawal jumaa ji rek liggéey bi rek lim ci daj nga xam ne coono bu dul jeex daj na ko ci guddi ak bëccëg du nelaw nga xam ne boo xoolee ci jamono jooja lim ci def rek ci alal ci diggante Njaareem ak Touba di juróom fukki kilomètre sëñ Modou Moussa def na ci lu mat fukki million bi mu ko ci defee ba noppi ci raay bi rek bokkut ak dépense yi nga xam ne nag moo amoon ci ñi doon liggéey raay bi lañ doon lekk ndax tubaab yi dañ ne ko woon ci jamono jooju ak boobu ni jamono ji naqare ci jamono jooju ñu ne ko ñii liggéey ci raay bi liggéey suuf dafa metti dañuy lekk ceeb ak ndawal ak ceebu diwlin ak ndawal ba noppi nag di leen fay ba noppi nag laaj ko fukki million ba noppi nag ne ko nag yow valeur bii nga bëgg maanaam fi nga koo bëgg a def foofu da nga koy titre foncier ba moom ko ndax valeur wu toll nii boo ko fay defee ëllëg ñi yilif réew mi bu leen neexee toj ko te doo ci man dara kon foog nga titre foncier ko mu titre foncier ko booba ci juróomi million xoolal loolu kon lim daj ci liggéey bi nga xam ne dama foofu maanaam li fi nit ki war a jàng wala li fi murit yi war mën a jàng mooy lu baax yombut ndax sëñ Modou Moussa kenn ku nekk gis na lim liggéeyal sëñ Tuubaa bu dee bind ay kaamil bindal na ko kaamil yu ne xus bu dee liggéeyal na ko takkal na ko ay nekk lu ne defal na ko waaye teewut gisoo bi mu fi jógee coono bu nekk mu daj ko kon boobaa mënoon naa dem tëdd rek nelaw waaye coono bu nekk daj na ko kon nag ñun foofu la ñu war a nekk ñun nag coono bu nekk dañ ko war a daj ci liggéeyal sëñ Tuubaa ak jaamu yàlla mbir mi foofu la nekk wax ji mu gudd wala mu gàtt ñaar yooyu rek fi nekk jaamu yàlla liggéeyal sëñ Tuubaa loolu moom ab taalibe lu mu am ci loolu dong la ko mën a amee njëriñ mooy njëriñul adduna ak alaaxira ku rawit ci loolu rek la mën a amee borom kër gii kenn ku nekk xam na ko ci Pastef kenn ku nekk xam na ko ci ndigal foofu dong la tegoon tànkam kon ñun dong foofu dong la ñu war a teg suñu tànk kii ko fi nekkal di sëñ Cheikh it kenn ku nekk gis na ko bëggul dara soxlawul dara liggéeyal sëriñ bi rek boo gisee mu laaj rek ndigal sëriñ bi ñëw na kenn mosu koo gis mu laaj ngir jëm ci tey boppam fu mu laajee taalibe dajale laaj taalibe yi rek ndigal la sëriñ bi ñëw na kon moom leen bëggul dara ndigal dong moo ko yitteel kon ñun foofu la ñu war a nekk ci gannaawam nañu gën a góorgóorlu gën a fonk ndigal yi gën a teg suñu tànk ci siraatal mustaqim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi